أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيد الوجود القائل: من أراد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وصحبه سادة الفقهاء وهداة الأتقياء، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, kenn ku nekk fa nga ne ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxo xol, tabaarakallaahu di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour. ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yàlla doole guddal fanam, doole ko yàggal ci suñu kanam, yàlla doole dëgëral ay cëram ba sémbi maamam yi mu yenu ak sémba yi mu sémb ci diine ja ak ci tariqa bi, yàlla may ko mu àggale ko sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu suñu buntu ci kër Cheikh Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu, fa tabarakallahu muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydil Muhammadinil Mansour. nu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal maam askanu maam Demba Bunna, fa tabarakallahu mu jotaleel ñu ko. fa tabarakallahu yéen mbokk yi nga xam ni yéenay ànd ak ñun ci seen jataayu daara, ñu ngi dellu si waat ci seen ñaareelu jataay ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ak yéen mu di Laxdariyu. ki leen koy defal seen mbokk la ci wàllu yàlla, seen mbokk la it ci wàllu lislaam, muy jaamub yàlla bu ñuy tuddee Cheikh Seydi Samba Touré, dëkk Tëngéej, quartier bu ñuy wax Santhiaba Njóobeen, waaye ci koñ bu ñuy wax Plateau. fa tabarakallahu yow mi nga xam ne yaa may déglu, bu fekkee ne dégg nga baat bu ma firi te d'accordoo ci, wala maana bu ma wax te d'accordoo ci, wala nga am dara loo ma bëgg a laaj, jëlal sunu numéro WhatsApp mooy 78 306 14 37. incha allah boo ni ci vocale danan la tontu. fa tabarakallahu yow mi nga xam ne yaay ànd ak man ci seen téere bi di Laxdariyu, ñu ngi woon ak yéen ba tey ci bismillahi rahmani rahim. fa ñu daanele woon sunu kàddu ci jataay bi weesu mooy bu fekkee ne laaj nan la ne la yàlla ñaata téere la wàcce ci àddina, danga naan qiila al kutubul munazzalatu min as-samaa'i ila dunya mi'ata wa arbaa. danga naan nee nanu yàlla mbooleem téere yi mu wàcce mu tukkee ci asamaan jëm ci àddina, téere yooyu yépp mu ngi toll ci téeméeri téere ak ñeenti téere. moom la ñuy tënkee ci samadu saat la miim deel saat 60 la miim 40 del 4 muy 104 téere moom la yàlla wàccee ci kaw suuf. yow mi jàng Laxdariyu bi ba tey bu na laajee ne la téeméeri téere yi ana ci ñan la ko yàlla wàcce, danga naan yonent yàlla siis buñ ko waxee Aadama moo ko jur. yàlla wàcce na ci moom situuna juróom benn fukki téere muy 60 téere. ak kan ñu ne Ibrahima alayhi salaam, yàlla wàcce na ci moom salaasuuna fanweeri téere. léegi nag 60 plus 30 ñaata la? du 90. kon saa yi mu des 10 ya mooy Muusa xabla tawraat. yàlla laata muy jox yonent yàlla Muusa téere boobu di tawraat, yàlla wàcce na ci moom fukki téere. boo ko booleeg 90 ya du 100, mu des ñeent. ñu ne la ñeent yooyu mooy yan? danga naan bu ñeent yooyu moo di
التوراة المنزل على سيدنا موسى عليه السلام والزبور المنزل على سيدنا داود عليه السلام والإنجيل المنزل على سيدنا عيسى عليه السلام والقرآن المنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ñeenti téere yooyu bi ci jiitu mooy tawraat bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam ñaareel ba mooy zabuur bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ñetteel ba mooy linjiil bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Isa alayhi salaam ñeenteel ba moo di alquraanul karim bi yàlla wàcce ci seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko def 104 téere muy téeméeri téere ak ñeenti téere su ko defee nag téeméeri téere yooyu ak ñeenti téere dañu ne wa maanil kutubi majmuatun fil qur'ani wa maanil qur'ani majmuatun fil fatihati wa maanil fatihati majmuatun fil basmalati wa maanil basmalati majmuatun fi baiha wa maanaha bi kaana ma kaana wa bi yakunu ma yakunu dañu ne mbooleem téere yooyu ñu ne mbooleem téeméeri téere yooyu yépp maanaa seen maanaa yépp yàlla ndëxëñ na ko ci biir alquraanul karim boo jàngee alquraan baqara ba naasi am nga yoolu ku jàng téeméeri téere yële dégg nga de ñu ne téeméeri téere yi ak ñeent am nga yool bi ñu ne tamit yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala jël maanaa alquraan yépp ndëxëñ ko ci biir fatihatul kitaab boo jàngee fatihatul kitaab benn yoon mu ngi am nga yoolu ku jàng téeméeri téere yi ak ñeent yàlla jël maanaa fatihatul kitaab dali koy ndëxëñ ci basmala ci bismillahi rahmani rahim boo waxee benn bismillahi rahmani rahim am nga yoolu ku jàng ñeent téeméeri téere ak ñeent yooyu yépp yàlla jël maanaa bismillahi rahmani rahim yépp dali koy ndëxëñ ci baa gi nekk ci bismillahi rahmani rahim baa googu mooy bii kaana maa kaana wa bi yakunu maa yakunu baa googu lépp lu yàlla amal ci baa googu la lépp lu yàlla tëb bañ laa amal ci baa googu la kon fa tabaarakallaahu baa googu mooy secret bismillahi rahmani rahim baa googu mooy magasin yàlla mooy sàqum yàlla mooy baa googu le moo tax gaa yàlla yi lu ne lañ ciy def Seexu Omarul Fuutiyu radiyallahu taala anhu moom ci boppam nettali nan ne dafa musa nekk ci dëkku araab yi comme ni muy doxe nii rek muy dox ba àgg ci benn dëkk boo xam ne dëkk ba buur ba daa feebar paralysé ay at waaye jaraaf ja ñu teg ca dëkk ba mu wuutu buur bi jaraaf ja ku soxor la bokk na ci règlement yi mu tëral ci dëkk bi mooy pénc ma képp ku fa fanaan dalay rey kenn du fanaan ci pénc mi Seexu Omarul Fuuti yu radiyallahu anhu ñëw ba ca pénc ma nag tabaarakallaa wàcce fa ay bagaasam fas yéene lal fanaan am ñu ñëw ci moom daldi ne ko yow xanaa yëgoo ne jaraafu dëkk bi day bañ ko fanaan ci pénc mii képp ku fi fanaan dalay rey Seexu Omar ne leen rey ci loxo yàlla la ne bi leen Seexu Omar tontoo loolu ñoom ñu daldi daw dem ca jaraaf ja dali koy boole dali ne ko am na gan gu ñëw ak i mbuusam nekk ca pénc ma ba nara fanaan wax nan ko nag ne ko fii ku fi fanaan jaraaf dalay rey moom nee na rey ci loxo yàlla la ne fa tabaarakallaahu jaraaf ja dali ne wool leen ma ko mu yónnee ay soldaar ñu woo Seexu Omar indi ko jaraaf ja dali ne ko yow xanaa waxuñu la ni pénc mi képp ku fi fanaan dama koy rey Seexu Omar daldi ne ko kazabta ne ko fen nga jaraaf ja daldi tiit ndax moom kenn musu koo ñemeñ ba di ko xool seeni bët di ñeent waxuma laa tey kii tey ñëw Seexu Omar ak tuutiwaay bi ak yëre yu woyof yi mu mën a jàkkaarloo moom naan ko kazabta naan ko fen nga jaraaf ja xel ma daldi ko yedd xel ma daldi ne ko teeyal de kii bu la nee fen nga
am fitu jàkkaarloo yow naa la fen nga rek am na lu mu làmbool. jaraaf ja na tekk ba mu yàgg dali wax daki soldaar yi ne leen dalal leen gan gi, waaye nag na ngeen ma booleeg moom reer. bi ñu dalalee Cheikhu Omar ba waxtu reer jot, tabaarakallaahu bi ñu tibbalee reer jaraaf ji ñu woo Cheikhu Omar mu bokkook moom reer. bi ñuy reer noonu ñoom ñaar di waxtaan ci la jaraaf ji xame ca dëgg-dëgg waa ji mu ngi bokk ci ponkalu waliyu yi, ci waliyu yàlla yu mag yi ci la bokk. bi ñu reeree ba pare jaraaf ji daldi ne ko waaw dëkk bii de buur bi dafa feebar ay at paralysé, ñaankat bu ne jëli nañ ko, ñii ñu ngi dugg xalwa, ñii ñu ngi fas, tabaarakallaahu ñii ñu ngay xaatim, waaye ba léegi feebar ba day gën a yokku rek. Cheikh Omarul Fuuti daldi ne ko anamu, tabaarakallaahu jaraaf ja dali jóg ànd ak Cheikh Omar ñu ubbi ay buntu di ubbi ay buntu ba àgg ca buur ba fa mu tëdd. ñu ngi fekk xaatimkat yi wër ko ak mocckat yi, ñi sant Daraame, ñi sant Siise ak Gasama, tabaarakallaahu ak loo gaa yaa nga tëju xalwa. tabaarakallaahu Cheikh Omar tiim buur ba yàgg daldi ne jox leen ma kaasu verre ngeen def ci ndox. ñu jël kaasu verre def ci ndox jox ko Cheikh Omarul Fuutiyu. Cheikh Omar daldi ne bismillahi rahmaani rahim, daldi tufli ca kaas ba, daldi ne buur naanal. buur daldi jël kaas ba naan, ba mu naanee ba noppi mu yëg ay sidditam di commencé di fuddu. danoo jikki ba yàgg rek gis buur bi fi tax daldi taxaw daanu, mu daldi forcé waat fi tax daldi taxaw wér càndaŋ ci saasi moom buur bi. gaaye dem fëgg ñi doon tëju xalwa, gasama yi ak daraame yi, tabaarakallaahu ak ñas yi, fa tabaarakallaahu siise yi ne leen sawaay génne leen matatu ko, buur wér na. loo yéen yi nga xam ne ñoo féete woon ci fas gi ñu ne leen fecc leen seen fas yi jaratu ko, buur wér na. fa tabaarakallaahu mbayeen yi nga xam ne nag ñoo féete woon tabaarakallaahu nekkoon fa naan dañuy mocc ñu ne leen mocc bi jaratu ko, buur wér na. boroom xam-xam yépp daldi daje, bi ñu dajee daldi ne ñu ne ñoom ñëpp ñu ne Cheikh Omar buur loo ko faje. Cheikh Omar na leen bismillahi rahmaani rahim. ñu daldi ne ko bismillahi rahmaani rahim rek. Cheikh Omar ne leen booba ngeen yàqoo. dane ko bismillahi rahmaani rahim dong mu ne leen booba ngeen yàqoo. bismillahi lu mu mënul amul, ndax bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala def ci barke la ca yàlla ndëxëñ kenn xamu ko kudul moom yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni nee na amul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn feebar boo xam ni fa tabaarakallaahu feebar boobu jàng nga ca bismillahi rahmaani rahim ndere bu feebar boobu yàlla da koy wéral. ndere feebar boobu yàlla da koy wéral. nee na amul dara lu ab jullit di def mu jàng ca bismillahi rahmaani rahim ndere bu loola yàlla dana ko barkeel. loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. su ko defee kon fa tabaarakallah boroom xam-xam yi tamit wax nañu ne yàlla sunu boroom bi subhanahu wa taala jël na fukk yoo xam ne daf leen taare la fukk. ñu ne yan loolu mooy lan. ñu ne inna allaha subhanahu wa taala zayyana samaa bil kawaakibi wa zayyana al malaikata bi jibril wa zayyana al jannata bil xuuri wal qusuuri wa zayyana al anbiyaa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa zayyana al ayaama bi yawmi al jumuati wa zayyana al layaali bi laylati al qadri wa zayyana suhuura bi shahri ramadana wa zayyana al masajida bil kaabati wa zayyana al kutuba bil qur'ani wa zayyana al qur'ana bi bismillahi rahmani rahim. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala fa tabarakallahu yàlla dafa jël asamaanam taarale ko ay biddiw. yàlla jël malaa'ika yi taarale leen seyduna jibril muy sangi malaa'ika yi. yàlla sàkk àjjana taarale ko xurul ayni yi ak tabax yi. yàlla binda yonent yi tànn ci ku ni wax seyduna muhammad taarale ko yonent yi muy sangi yonent yi.
yàlla bind fan yi muy juróom-ñaari fan tànn ci bisu àjjuma mu taarale ko bis yi kon bisu àjjuma mooy sangi bis yi yàlla bind guddi yi taarale ko guddik laylatul qadr yàlla bind weer yi muy fukki weer ak ñaar yàlla taarale weeru koor kon weeru koor mooy sangi weer yi yàlla bind jàkka yi jël kaaba ga def ko muy taaru jàkka yi yàlla bind téere taarale ko alqur'an yàlla jël alqur'an taarale ko bismillahi rahmani rahim kon yaakaar naa kon juróom la yàlla jël taarale ko juróom dégg nga de du fukk dégg nga de juróom la jël taarale ko juróom kon gis ngeen bismillahi rahmani rahim ni mu amee doole moo tax awalu shay'in katabahu llahu fi lawhi lmahfudi bismillahi rahmani rahim wa dalilu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam awalu ma kataba alqalamu bismillahi rahmani rahim fa iza katabtum kitaban faktubuha awaluhu wa hiya miftaahu kullu kitaabin moo tax dañu ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala li mu njëkk a bind ci lawxul mahfuz mooy alwa ju mag ji nga xam ne mbooleem programme àddina ba kera àddinay sosu fa la ko yàlla bind ñu ne alwa jooju li ci yàlla njëkk a bind mooy bismillahi rahmani rahim ñu ne ana lan mooy tegtal ba mooy waxi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo wax ne awalu ma katabal qalamu bismillahi rahmani rahim nee na xalima ji yàlla bind mbindeef yi xalima jooju bi ko yàlla yattee ba noppi xalima jooju li mu njëkk a bind mooy bismillahi rahmani rahim looloo tax yonent bi wax ni fa iza katabtum kitaaban faktubuha awaluhu wa hiya miftaahu kullu kitaabin looloo tax yonent bi ne bu ngeen di bind téere wala ngeen di bind leetar wala lépp lu dagan nee na na ngeen ca bind ca njaal been nga nee na ngeen bind ca njaal been nga bismillahi rahmani rahim ndax bismillahi rahmani rahim nee na mooy caabi bépp téere moo tax anna rasailahu sallallahu alayhi wa sallam ila al muluki wal afaaqi wa bima jara bihi amalul aimati min iftitahihim sa'ira kutubihim bismillahi rahmani rahim looloo tax sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan bindalu leetar yi jëm ci buur yi di leen woo ci diine ji wala leetar yu jëm ci gox yi ñeena leetar yooyu ak boroom xam-xam yépp ñoom ñépp dëppoo nañu ci de ñoom tamit seeni mbind ñu ngi ko daan ubbee bismillahi rahmani rahim fa tabarakallahu leetar yooyu tamit ñu ngi ko daan ubbee bismillahi rahmani rahim lan moo tax leetar yi ñu daan ko ubbee bismillahi rahmani rahim wala boroom xam-xam yi seeni mbind ñu daan ko ubbee bismillahi rahmani rahim ak seeni téere ca njaal béen nga mooy izhaaran lil ajzi wal iftiqaari wasti'aanati bi ismil malikil qahar maanaam dañuy wone ak lottu gu ñu lottu ci kanamu yàlla waaye ak aajowoo gu ñu aajowoo wannam na yàlla ñun amuñu yow yaa am yaa man waaye wasti'aanati ak sàkkoo dimbandiku ci yàlla ci turu buur bi muy buur bi nga xam ne mooy aju not te mooy bismillahi rahmani rahim maanaam bu ñu bindee bismillahi rahmani rahim rek loolu lay signifier wane nan ak lottu ci yàlla maanaam wane wunu benn lu nu mën ñu ngi wan yàlla ne ko ñun amuñu xam-xam amuñu mën-mën yow yaay ki xam yow rek yaa ki mën kon ñu ngi sàkkoo dimbandiku ci yow kon bismillahi rahmani rahim a ngoog boo xoolee demal ku ni wax Manaawi wax na ci sharxam ba mu tudde fi sharhil kabir ala jaami'i saghir moom nee na bismillahi rahmani rahim ba ko yàlla di wàcce nee na yëngal na montagne yi dañ doon baj-baji mel ni luy bëgg a daanu ngir lan doole ji bismillahi rahmani rahim àndal nee na wa qaalati zabaniya man qara'aha lam yadxuli nnaara wa hiya 19 harfan ala adadil malaikati almuwakkilina binnaar ñu ne malaaka yi nga xam ni ñoom la yàlla teg sawara ñu yore yàlla wàllu mbugal mi malaaka yooyu nee nanu képp koo xam ni wax nga benn bismillahi rahmani rahim ñu ne sa yaram xaraamal na sawara ndax malaaka yooyu le ndax ñu ne bismillahi rahmani rahim
fukki araf la ak juróom-ñeent maanaam 19 mots maanaam 19 mots la muy 19 xaraf te malaayika yi yàlla teg sawara ñu yore wàllu mbugal mi 19 personnes lañu boo waxee benn bismillahi rahmaani rahim araf bu nekk baaraas la sa diggante ak benn malaayika ci malaaka yi nekk sawara moo tax malaaka ya ni képp ku ne bismillahi ku wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon sa yaram xaraamal na sawara su ko defee kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu mu làmba ñetti tur muy allahu rahmaani rahimi moom la làmb allahu ak rahmaani ak rahimi muy ñetti turu yàlla waaye allahu nag ca dëgg-dëgg mooy turu yàlla yàlla tur yi bari na waaye benn tur la am mooy allahu dégg nga de moo tax yuqaalu lahu moo tax wa huwa ismun jaamiun li dhaati wa sifaati wal afaali ñu ne allahu mooy tur wi nga xam ne moo boole jëmmi yàlla ji ak meloy yàlla tabaarakallaahu ak jëf yi maanaam tur wi dafa ndar kepp lépp moom allahu moo tax yuqaalu lahu sultaanul asmaa'i wa ilayhi tudaafu saairal asmaa'i moo tax ñu ne allahu mooy buuru tur yi moo tax yeneen tur yi yépp danoo bootu ci gannaawam dañ leen a laaf ci allahu moo tax booy lim turu yàlla 99 yi allahu ngay jëkkee ya ca des yépp ay wagon lan maanaam bu doon terrain la allahu mooy bopp saxaar gi yeneen tur yépp ay wagon lan ñu lonko leen ci allahu dégg nga kon yow mi jàng téere bi ñu dem bu ko defee bu ñu toppee bismillahi rahmaani rahim du ñu fi jóg ndax wolof nee na li duuf ci nag wi xajul ci cin wi dégg nga de kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu léegi nag ñu ñëw ci firi bi boo koy firi danga koy firee nii ma la koy fireele ndax mooy firi mag ña danga naan bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee allahu yàlla arrahmaani mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal noonu la ko sëriñ Babacar si daan firee te sëriñ Babacar Seydil Xaaji Malik moo ko jàngal baayam te Seydil Xaaji Malik moom ci boppam gaa yépp moom moo leen raw moom Seydil Xaaji Malik waaw moom ci boppam fóore yi d'accord na ne Maodo moo fi raw dégg nga de moo tax danga naan bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee allahu yàlla arrahmaani mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal léegi nag yow mi jàngalax dari bi bu la laajee ne la lan moo tax nga firee ko bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee allahu yàlla la ngay lay mooy kii nga xam ne moo taalif téere bi di Cheikh Seydi Abdirahman ku nekk xam ne ne jàngalekat la te kuy jàngale da nga wax da nga jëf da nga wax nit ñi dégg da nga jëf te mooy mbind mi kon moom boo koy firi ci téeréem bi mooy bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee allahu yàlla nga ne arrahmaani mooy aji xéewal way màggi xéewal ñu ne la loolu mooy lan danga naan arrahmaani mooy xéewal gi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci àddina muy xéewal goo xam ne dafa matale mboole mbindee fii dégg nga de ñu ne la arrahimi nga ne arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal ñu ne la loolu mooy lan nga ne rahimi mooy xéewalu alaxira yàlla jagleel ko jullit ñi benn yéefar bokku ci bokkul ak rahmaani bu dee rahmaani àddina la yéefar beeg jullit bi ñépp ko bokk moo tax tey ji su ma la doon wax maanaa bismillahi rahmaani rahim pour nga dégg ko dëgg-dëgg dama naan la bismillahi barakatan wasti'anatan arrahmani rahmatun amatun li jamii il maxluqaati arrahimi rahmatun xassatun bil muminin loolu firi bismillahi mooy maanaa bismillahi rahmani rahim danga naan bismillahi barakatan barke la wasti'anatan sàkkoo dimbandiku la ci lépp looy def mu jeex ñu ne arrahmani rahmatun amatun li jamii il maxluqaati ñu ne arrahmani xéewal goo xam ne dafa matale mboole mbindaa fon yi xoolal yow jullit bi ni ngay xëye di wuti ji dépasse di ko sabablu di wuti loo dunde noonu la yéefar bi
di jóge di wuti lu mu dunde te yàlla da ko koy wërsëgal. kon rahmaani maanaam yàlla dafa sol mbubbum rahmaani ci àddina tëdde ndey ji seex ñépp ñoo bokk yem ci moom. dégg nga de bu la ne waaw ana sa tegtal nga ne alquran yàlla moo ne wa rahmati wasiat kulla shay'in yàlla nee na sama xéewal ak sama yërmaane xoolal làmba na lépp lu mu mën a doon matale na lépp. yaani wa rahmatuhu subhanahu wa taala wasiat fi dunya al mu'mina wal kaafira wal barra wal faajira. maanaam xéewalu yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala rahmaani xoolal wasiat fi dunya al mu'mina wal kaafira wal barra wal faajira matale na ci àddina jullit bi ak yéefar bi dégg nga de ak ki nga xam ne dafay sellal ak ki nga xam ne dafa kàccoor ñoom ñépp ñu ngi dund ci xéewalu yàlla rahmaani. nga ne arrahimi rahmatun xaasatun bil mu'minin bu dee rahimi nag mooy xéewal gi nga xam ne moom la yàlla jagleel way gëm yi ëllëg te mooy lan mu yërëm leen jéggal leen dugal leen àjjana benn yéefar bokk ci. bu dee àddina la yow ak yéefar yi yéenee bokk xéewalu yàlla gi wala ñoom sax ñu gën la demin parce que ñoom fii mooy seen aljana. bu dee àllaaxira la nag képp ku gëmul woon Seyduna Muhammad boo deewee xoolal mattum sawara ngay doon. yeesaay nga dégg ñu naan yéefar yi dañuy dugg sawara waaye yéefar yi du ñu dugg sawara mattum sawara la ñuy doon moo xërëm yi daan jaamu estat yi ñoom la ñuy jël jafan leen ba ñu nekk mattum sawara ba ñu tàkk nekk ay ngànj ba boy yàlla ku muy dugal sawara nag xoolal yow ci seen kaw ngay tege kon ñoom ñooy mattum sawara yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax wal kaafiru amaluhu mardudun walaw amila ayya amalin moo tax yéefar bu defee jëf ju baax jëf ja lu mu rafet rafet yàlla da ko koy delloo bu tuubulee. waaw yàlla moo ko wax dégg nga de yàlla da ko koy delloo. moo tax bu ñu demoon ba ëllëg tey yàlla dali ne yéen jullit ñeeg yéefar yi yéen ñëpp jéggal naa leen dugal leen àjjana kon yow jullit bi perte nga. yow mi nekkoon ci àddina di maytoo def loo xaraam di julli juróomi di fanaanee julli di jàng alquran di yeewu fajar yéefar bi deful loolu ba ëllëg yàlla ne yéen ñëpp baal naa leen dugal leen àjjana kon yow jullit bi sa pertement la. dégg nga de kon yow mi jàng téere bi nag buñ la laajee ne lan mooy sa tegtal danga naan yàlla moo ne wa kaana bil mu'minina rahima. yàlla moo ne wa kaana dana nekk moom yàlla rahiman di aji yërëm bil mu'minina ci way gëm yi ëllëg moom mooy ki nga xam ne mooy yërëm way gëm yi benn yéefar bokk ci. dégg nga de dégg nga kon yéefar boo amee xaritub yéefar tabaarakallaahu koo xam ne du jullit ndax yéefar dafa bëri ay branche ku gëmul Seyduna Muhammad ak yéefar nga. mani boo amee xaritub yéefar mu lay tabaxal kër wala di la may teen di may julliti di leen defaral ay projet xoolal ñaanal ko mu dugg ci diine ji balaa muy dee loolu mooy sa ñaan yow jullit bi ci moom. parce que mbaax yooyu muy def bu fekkee ne tuubul bu deewee yàlla da koy jëri def ko poussière. waaye yàlla ku maandu la lépp lu ñu defal jullit ñi wala lu ñu defal mbindeef yi yàlla da leen koy fay ci àddina bu ñu tuubul te mooy day yokk seen alal muy gën a bari. dégg nga de yàlla day yokk seen alal mu gën a bari. dégg nga de waaye bu ñu deewee yàlla daf koy jëri daf ko poussière. alquran la wa qadimna illa ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansura ci suratul furqaan ci aaya 23. yàlla nee na yéefari lépp lu ñu defoon ci ay jëf yu rafet nee na jëf yu rafet yooyu man yàlla bu ñu deewee te tuubuñu damay jël jëf jëri ko def ko poussière. fa ja'alnaahu haba'an mansura. dégg nga de moo tax léeg-léeg boo toogee dégg ñu naan yéefar yi waaw kenn du leen tubaab yi kenn du leen jëkk a àjjana seen xol dafa rafet. kiy wax loolu dof la jàngul parce que ñoom fii mooy seen aljana lépp lu ñu def ci lu baax yàlla day yokk fii seen xéewal da leen koy fay ñuy gën a bari le waaye ku ci dee dem sawara. yow jullit bi nag àddina mooy sa kaso liñ fi nekk mooy jógu ko daanu tey day neex ëllëg mu naqari ci yow parce que yàlla moo nangu sa njullit dangaa am ëllëg ñoom amuñu ëllëg fii lañu am. dégg nga su ko defee kon yéen ñi nga xam ni
fa tabaarakallaahu yéene ànd ak ñun ci seen jataayu daara ñu ànd ak yéen ci seen téere bi di Laxdari yu tàmbali ko fa tabaarakallaahu ki leen ko doon defal muy seen mbokk ci wàllu yàlla muy seen mbokk ci wàllu lislaam di jaamub yàlla bu ñuy tuddee Cheikh Seydi Samba Touré dëkk Tëngéej quartier bu ñuy wax Sanca ba Njóobeen waaye ci koñ bu ñuy wax Plateau insha allahu taala ngeen teg foofu baaraam insha allahu danañ ñëwaat ak yéen ci seen ñetteelu jataayu daara fa tabarakallahu yéen ñu may déglu ak man mi di wax yal na yàlla boole ñu defal shahadatu daarayni defal ko mbooleem jullit aji jàngale ji ngeen ñaanal ko njéggalal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla jéggal ko jéggal ay way juram jéggal ay sëriñam jéggal ay mbokkam jéggal mbooleem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana an alhamdulillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu